teewaay bi sant yàlla rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dajee ci Hadaratoule Jumma ak tudd yàlla ak jaamu yàlla daje ziyaare wante ngir yàlla suñ sëriñ suñu xalifa ki nga xam ne mooy xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ki nga xam ne tey mooy Cheikh Ibrahima Niass tey ci kaw suuf mooy Cheikh Ibrahima Niass tey ci àddina bi yëpp moo ñëw tey Dakar nemmeeku si taalibe yi ziyaare wante ak taalibe yi jëriñ taalibe yi tëbbaat leen yokkaat leen delloo leen ci yàlla waaye lépp ñu ne def ko daje boo xam ne daje ngir yàlla la daje pour tudd yàlla daje pour saafu wante ngir yàlla daje ziyaare wante ngir yàlla nga xam ne ci bés bii rek mën nañ cee amee yàlla bëgg ñu ñun ñëpp ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne yàlla wax na ne sama mbëggeelu war na ci ñiy ziyaare wante ngir man ñiy dajee ci ay jotaay ngir man ñi nga xam ne dañuy bëggante ngir man di jox kalante seen alal ngir man te loolu yëpp tey yàlla may na ko ci jotaay bi kon jotaay bi tey képp ku fi teew rek yàlla xool na la bëti mbëggeel dëgg-dëgg lii rek mooy li nga xamante ni moom moo waral jotaay bi nii wane tamit liggéeyi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu nga xam ne liggéeyam mooy tasaare l'islam liggéeyam mooy jël jaam ñëpp yóbbu leen ci yàlla ñëpp dellu ci seen borom ñëpp jeex ci seen borom liggéey boobu nag moom la yàlla feeñal nii tey ci jotaay bi nii xalifa bi mooy Cheikh Mouhamadul Mahi ibnu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu di doomu Baye Niass koo xamante ni Baye moo ko jàngal mu mokkal alquran tari alquran ci kanamu Mawlana Cheikh Ibrahim Baye jàngal ko ci loxoom ba nga xamante ni goreel na lépp lu ñuy jàng fii ci réew mi mu goreel ko ci xam-xam Baye jëlee ko fi boole kook ay maga kemi ak ay rakkam ñu yóbbu leen ba fi nga xam ne moom mooy Qahira moom mooy Égypte mu dem jàngi ba dajale ay diplôme ñibbisi waat bi ñibbisee tamit mu tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu baayam di yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu li nga nekk ci mission bi nga xam ne ci la Baye nekkoon mooy lan dimbala jaame yàlla yóbbu leen ci yàlla wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil bari rahimi ilahina nga xam ne Baye dafa wax ne sama bëgg-bëgg ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ma jël leen ñoom ñëpp amat leen yóbbu leen ci yàlla moom mii tamit ci mission boobu ci la tegu ci mission boobu ci la nekk dimbalante jaame yàlla yi di leen yar Baye dénk ko maat bi nga xam ne Baye moom moo ko sampal boppam di lycée bi nga xamante ne nii mi nga fële ca Kaolack ca Médina di lycée Alaaji Abdoulaye Niass nekk woon gannaaw bi fi magam jógee Cheikh Mouhamad Nazir moom mu nekk mudir bi nekk directeur bi yor ko ba nii muy nekkee xalifa nii xam-xam rek moo ko mas a itteel firi alquran bi nga xam ne moom la Baye Niass daan def firi alquran boobu tamit ñu teg ko ci loxoom ba fii nii na sax mu nekkee xalifa nii firi alquran bi ci Medina Baye moom moo ko yor kon ci gàttal ak ci tënk liñ mën a wax ci moom mooy nit la koo xamante ni borom xam-xam la intellectuel la de haut niveau borom xam-xam boo xamante ni ku goreel mboolem xeeti xam-xam di jàngalekat di yarekat di nit ku baax di ku wàccee boppam ku suufeel boppam wax dëgg na yàlla mooy xalifa bii nga xam ne tey jii nii moom moo ñëw fi tey seet si ñu waaw kan mooy Baye moom xam naa ne dina xat pour ñu mën ko tënk waaye dinañ ci tënk tuuti buñ ko bëggee tënk rek kan mooy Cheikh Ibrahima Niass mooy ki nga xamante ni waaye juróom bu góor mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass di borom xam-xam bi nga xam ne moom la ñëpp xam ci Sénégal kan mooy yaayam mooy suñu maam Aïchatou Dianka Baye Niass fan la juddoo dëkk bi nga xam ne baayam moom moo ko sànce muy fële ca Taïba Niassène ci dëkk boobu noonu ci la juddoo teel a mokkal alquran ci ñu teel koo jàngal mu goreel mbooleem xeetu xam-xam yi ba dem ba nga xamante ne nii lii wane ne borom xam-xam la mooy que ni bi muy am ñaar fukki at ak benn ci 21 ans téere bi nga xam ne moom la njëkk a bind te mooy ruuxul adab mu ngi ko bind ci bi mi nga xamante ne nii ci mi ngi am 21 ans te téere boobu ci kanamu baayam maam Alaaji Abdoulaye ci la ko bind maam Alaaji Abdoulaye jàng ko ci kanamam mboolem borom xam-xam yi jàng ko ñëpp nangul ko te boobu 21 ans kese la am muy téere bi mu njëkk a bind mu jombal mbooleem àddina jommal naar yi nga xam ne naar yi ku leen yéem ci xam-xam rek
dëgg kooku yéemu na waaye téere boobu bi ko naari jàngee rek ñoom ñëpp dañoo ñëw ñoom ñëpp ko nangul ku liir téere boobu rek da nga koy nangul te téere boobu noonu bi ko Baye Niass di binde boobu 21 ans kese la am lim bind ci ay téere kenn xamul nu mu toll danaa ci tuddaat beneen bu ñuy wax Kashiful Albas Kashiful Albas boobu nga xam ne Baye Niass bi muy dem Nigéria nga xam ci tukkeem bu njëkk Nigéria 1946 bi mu dem Nigéria téere boobu rek la àndal téere boobu rek la yóbbaale bi mu demee Nigéria téere boobu la fa bàyyi daanaka boo gisee Nigéria toj ba Hausa yeeg ñëpp nangul ko mën naa wax ne téere boobu moom moo leen xëcc xamal leen kan mooy Baye Niass parce que ba mu fa bàyyee téere bi gannaaw bi mu xam ne xamante ne ak buuru Makka buuru Kano ñu koy wax Abdoulaye Bayoro mook Baye Niass ñu ngi tasee ca Makka 1937 dégg nga 1937 ci lañ xamante 1946 Baye Niass jóge fii ni dem seeti buur bi waaye bi muy dem téere boobu kese la yóbbaale nga xam ne buur bi dafa beeslu ci moom nekk taalibeem te loolu rek wane na kan mooy Cheikh Ibrahim Niass parce que buur boobu ba mu ñëwee ci Baye Niass kenn présenté wu ko Baye Niass kenn waxu ko ne kii mooy Cheikh Ibrahima Niass dafay ñëw rek jàkkaarloog Baye Niass ne ko azunnu annaka ant man aw ma sëkk na li ma doon seet yow la Baye Niass na ko loo doon seet ak loo doon ut mu ne ko man ba may nekk xale dama doon ñaan yàlla di ñaan lu yàlla ñetti mbir mooy yal na ma yàlla may ma nekk buuru Kano boobu nangu na tey man mii di wax ak man maay buuru Kano ñaareel bi mooy su ma nekkee buuru Kano yal na ma yàlla may ma aji Makka alhamdulilah boobu nangu na ñi ngi nii tey Madinatul Munawwara mu ne ko ñetteel bi dama doon ñaan yàlla su ma ñëwee Madinatul Munawwara su ma ñëwee Makka yal na ma yàlla wanaleeg waaris Muhammad yi ki nga xam ne moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di aje mati jamono ma jàpp ci moom mu nekk sama sëriñ waaye ñetteel bi ba ma la gisee aw ma sikk na yow la jàpp ci Baye Niass nekk taalibeem buuru Kano moo njëkk a nekk taalibe Baye Niass ci Nigéria kooku nag la Baye Niass jógoon doon ko seeti ca Nigéria ca Kano bi nga loolu 1946 la Baye Niass nag bi muy dem téere boobu rek la yóbbaale téere boobu mu ngi tudd Kashiful Albas an faydatil xatmi abil abbas bi nga xamante ne mi ngi ñëw di leeral li nga xam ne leeru woon ci faydu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu di ci leeral lan mooy xam yàlla bi nga xam muy maarifatu billah lan mooy xam yàlla ak lan mooy tariqa Tidiane ak lan moo waral nit war a am sëriñ lan moo waral nit war a jàpp sëriñ ak jàpp sëriñ lan mooy njëriñam loolu bokk na ci téere bi nga xam ne ba ko Baye Niass bàyyee foofu ponkal yi ci Nigéria yëpp dañoo jóg dem di wëri di wax ne dëgg sëriñ bi mooy kan kon daanaka balaa Baye Niass di fa delluwaat sax 1952 boobu fekk ne Nigéria ñëpp toj nañ nekk taalibe Baye te téere boobu rek la kon ñaari téere yooyu rek buñ ci yemee muy ruuxul adab ak Kashiful Albas ak dawaawi na sitt jaamiul jawaami dëgg Baye Niass li bind ci ay téere kenn xamul nu mu toll te téere yooyu yëpp njëriñ la pour xamal nit ñi yàlla xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nit ñi Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu waaye tamit fexe ba yar nit ñi ñu yar seen bakkan tegu ci yoon bi nga xamante ni moom mooy yoonu siratul mustaqim ci tënk ak ci gàttal lii mooy kii mooy li nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu dernier kàddu bi rek mooy lii Sénégal buñ ko gisee war nañoo xam li leen yàlla may gii nag naar yi dañ koo jël si ku nekk war nga posé wu question naar yi liñ toppee kii kan la ak liñ toppee Cheikh Ibrahima Niass lan la fii la nit ñi daan jógee dem di jàngi Mauritanie léegi nag naar yi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ di ay shurafa di ay sëtu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp benn nit ku ñuul di ko bëyal ci ay tool loolu Sénégal yow war nañ posé question lu waral loolu Nigéria nga xam ne xam-xam ak wilaya fa la yam Ghana Cameroun Tchad Sierra Leone Afrique du Sud Soudan Amérique fu nekk ci àddina tey nit ñaa ngi fay bàyyeekoo di ñëw ci toolu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu nag Sénégal tey lii rek tamit jàngat la ñu war a xam dëgg-dëgg lan la Baye Niass indi ak lan la leen Baye Niass bagage yi nga xamante ni moom la yor ba ta àddina yëpp jublu ko te bagage yi mu yor du daara loolu mooy li nga
xam ne moom la yàlla bëgg ci ay jaamam te loolu bu ko jaam bi amul dundam bi sànku na mooy lan xam yàlla ndax moom Baye moo wax ne man lam yaral maarifata rahman amaaruhu daat madal azman ku dund ba dee xamoo yàlla sa dund gi yëpp dafa perte te ba xam yàlla boobu moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass indi si gàttal daal lii la ñuy dénk Sénégal nañ xam ne leen yàlla may ñu jóg dem gëstu jéem a xam kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ak lim leen indil lan la ñu fexe ñu jëriñu ci loolu moom gannaaw loolu ñu ngi gërëm xalifa bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér bàyyi ko ci kanamu njaboot gi di ñaanal imam yàlla guddal fanam may ko wér ak suñu sëriñ Cheikh Mahi Cissé yàlla guddal fanam may ko wér salaamaaleykum wa rahmatullah.